ci ki nga xamante ne moom mooy Bambaly Seck. waaw Bambaly Seck laay nag fan yii yëpp ñu ngi gis ni benn xale bu jigéen bu tudd Kia mu ngi génn def benn interview ak suñu ay naataango di yëgle ni moom ak Bambaly Seck am nañu doom bu jigéen nee na nag loolu depuis 2019 la mais laay daanaka 2019 ba léegi mu ngi topp Bambaly Seck di ko wax ne ko doom ji nii ci nga xamante ne moom mooy Mame Diarra yow yaay baayam mais nee na ba tey Bambaly dafa bañ. waaw mais tey jii nii comme que moom xam na ko te man jot naa déglu ku jigéen gi moom nee na am na benn jour sax nangu na ko. te ay magi Bambaly tamit nangu nan ni moom moo jur doom ji kon bu ko juree te doom alal la tey kin jur noonu Mame Diarra mu ndaw moom mu tey kenn xamut lu muy doon suba. dëgg la waaw léegi na ko accepté rek xam ni même sax bu fekkoon juru ko tey ku jigéen ki ñëwoon ni ko sama doom ji dama bëgg sax ku ma ci dimbali mënoon na ko dimbali waaw en tant que sœur affaire yooyu noonu mais comme ñoom ñaar dem na di kii ba am doom léegi na téye doom ji xam ni doomam la tey ni femme bi ku jigéen ki amul jotu topp nit ñeenti at naan ko kii sa doom la te kiiwul mais nag na sóoraale quoi suba parce que mën na nekk doomam peut-être tey suba xale bi am lu mu doon tey am benn. mu wëlbati ko encore naan ko waaw man maa la jur. maa la jur affaire yooyu noonu tey mën na koo accepter rek te doom alal la quoi. dëgg la te maanaam loolu du dara tey loolu du nekkul première fois mu am fi am na fi amati fi mais na ko nangu rek xam ni tey àdduna mooy doxee noonu. comme que moom artiste la te nit ñi dañ koy déglu te it dafa am ñoo xamante ni dañuy xool ci moom ci ay jikkoom tey na nangu tey jii di moom bu fekkee moom la bu nangoo am na ñoo xam ne tey ëllëg bëgg nañ ko loolu arrivé leen. bu ñu xoolee ci moom rek dinañ dem accepter li nga xamante ni ñoo ko def. dëgg la waaye laay aussi dagguma la ci fàttaliku xale bu jigéen bi ñoom seen waa kër ñoom fii lañ dëkk comico mais xale bu jigéen bi moom atum 2019 fële la dëgg nga xamante ne ni moom mooy Yoff te ndaw si moom nee na moom yor na ay preuve bu wër ne ni Bambaly moom moo ju xale bi. nee na nag dem na ba ci waajur bu jigéen Bambaly Seck kooku ne ko nañ def test ADN moom na nee na pare na pour def loolu waaye laay ñu gis ne aussi ci biir kàddu ndaw si xale bi mu ngi naan ne moom ak Bambaly gaa sekku ñu woon sax ay relation saa bu ko xale bu góor bi soxlawee moom ci lay ñëw xam nga buñ ci pare nañ ci mais laay nga defee ne loolu noonu nekkul tamit manqué ci ku jigéen kii parce que man tey bu ma leeree ni buggoo ma lu dul yow saa boo ma soxla ma ñëw xam nga faj sa soxla nga dem est-ce que loolu noonu moom waroon na woon xaar ba tey lii di ko ci fekk. waaw mais tey jii di moom mënoon naa bañ a xaar ba lii di ko ci fekk. waaye tamit ku góor ki mënoon naa sóoraale xam ni tamit lu ne mën na ko cee fekk. dëgg la waaw léegi nag li ko ci fekk na ko nangu rek mu jeex parce que tamit tey xale bu jigéen bi mën na koo bëgg parce que mi ngi wax naan da koo bëggoon bëggu fan sa. tey mën na ko bëggoon beneen bëgg tey mbëggeel nekkul ni da ngay jékki-jékki rek kii mën nga def benn acte rek mu bëgg la ci. dëgg la tey mën na muy nekk tey muy def ay geste mu bëgg ko si. tey après mu xolom tooñ ko mu bëgg ko tey ñu si bëri yooyu mi ngi leen arrivé mais seen xol moo leen di tooñ. waaw seeni xol moo leen di tooñ. tey jii nii tey comme que xolom nag da koo tooñ ba ñoom ñaar saa bu ko soxlaa mu ñëw ku jigéen ki manqué na bay dem. ci ku góor ki saa bu ko soxlaa. maaye nag ku góor ki mënoon naa xam ni tey lu ne mën na koo arrivé ci affaire bi xam ni moom it manqué na ba koy woo ku jigéen ki manqué na bay dem waaye ku góor ki tamit manqué na ba koy woo tey du nekkul woon soxnaam mu ngi nekk benn genre fan sam noonu après ñuy seq ay mbir léegi nag biñ koy seq kenn fekkewu ko. dëgg la mais nag tey am na lu ci am na ko nangu xam ne ñoom ñaa ñu doon seq parce que tamit booy bi maa ngi dégg mu naan affaire test pare na pour def ko. ay affaire xaalis ba pare mu ngi naan bu Bambaly soxlay xaalis sax. da koy jox moom nee na soxlawul xaalis soxlawul dara parce que gel bi ki koy interview mi ngi naan ko est-ce que nekkul li Bambaly siiw léegi moo tax mu ni ko non man bu fekkee ay problème mu xaalis la man namuma dara affaire yooyu mais tamit na Bambaly nangu rek affaire bi moom tey bu fekkee moo ko def na nangu bu fekkee nag defu ko tey ñu xool affaire bi ñu def test bi tey kii parce que tamit xale bu jigéen bi amul fit bu toll ni topp non laay moom laay c'est que gis nga ñu waxante dëgg gaa dëgg la laay yenn saay jigéen ne góor yow la fekkante ni du moom mais laay ku toog depuis 2019 ba léegi ñu ngi si 2022 topp la ne la yow la comme tey laay kooku noonu bu ko waxee rek war nañoo mën a am gëm-gëm ni kii lu muy wax ni dëgg la waaye laay est-ce que jotul ni aussi ñu wax si artiste ndaw yi seen problème lan la
non artiste artiste ndaw yi laay seen problème lan moo tax ñoom te dalee leen laaj tey Bambaly mu tuddati moom moo feeñ la de mais am na ñeneen ak ñeneen laaj ñu gën a pris sa Bambaly ñu ngi ne tekkaaral seen mbir yi mu ngi calmé wu kenn dégg ëggu leen mais lan moo tax tey artiste bu si siw benn yoon ñaari yoon commencé def lu ko neex waaw xam nga aar daa am noo ciy duggee daa am noo ciy duggee tey aar boo ciy dugg mën nga cee duggee tey ngëm-ngëm pour am suba loo mën a jariñ sa réew wala loo mën a jariñ sa bopp wala loo mën a jariñ ñi nga xamante ni ñoom ñooy ànd ak yow mais aar tey boo ci duggee rek yow nit ñi ñu ngi lay seetaan tey jii ni yaa ngi woy lu mat 200 personnes wala 300 personnes ñu ngi lay seetaan xamoo ki la ci bëgg xamoo ki la ci bañ tey ki la bañ mën na cee jaare ki la bëgg tamit mën na cee jaare mais artistes yu ndaw yi ñoom war na noo xool ci artistes yu mag yi ci benn côté tey ñu jéem a téye seen succès parce que succès dañ koy téye moo tax fan lu nu génnee boo amee ñaari fan mu yàqu nit ñi fàtte ko c'est parce que tey ni ñuy dundee la waaw tey benn nit du ñëw rek def la fans tey ki lay def fans tey ba leneen arrivé ko ci tey te beneen fans bu bëggee ñëw ay waajuram dañ naan ko yow kii nga bëgg lii lay defee tey loolu mën nay wàññi say fans aussi mais nag bu fekkee da ngaa am say fans jàppee leen comme fans rek loolu am na fi mais tey boo bëggee jël say fans di def ak ñoom yeneen façon après day wàññi sa kii day wàññi say fans ni ñu waree ñëwee ci yow da koy wàññi mais artistes yu ndaw yi ñu ci bëri daam nu ñuy duggee ci art ba pare ñu ci bëri comme tey mën nanoo wax Bambaly am na change parce que ay famem ay papam yi ay waykat lan ay papaam mën danoo mën a way mais am na ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi dugg ci lu mel ni ki wàllu way mënuñu ko jàngiwun ko ñi nga xamante ni ñu ngi dugg ci wàllu art lu ci ëpp dañ jàngiwun ko parce que tey ku ci nekk art daam lu ciy dugal mën nga cee dugal dem jàngiwaat def ay échange ak yeneen artistes dem ay ci yeneen dëkk def ay échange mais tey daam ñoo xamante ni nii ñii solo moo leen di dugal ci art ñii bëgg jàkkaaru nit ñi ñoo dugal ñii xale yu jigéen ñi tey ni ñuy bëggee artistes yi moo leen di dugal ci art ñi nga xamante ni tey dañuy xool ne art bi kat art métier la boo xamante ni suba mën naa cee am benn kii tey ku xool sunu père Youssou Ndour wala nga xool sunu père yeneen papa yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon tey boo leen xoolee da ngay xam ni ñii art daa am fu ñu ci jógee tey am na fu ñu ko yóbbu tey biñ ciy dugg daa am nuñ ci duggee mais jamono ji moo changé léegi xam nga woy daa yomb dugg studio yomb dama laa bëgg yomb sama fans nga yomb réseaux sociaux yi bëri affaire yi yomb léegi nag yooyu noonu mooy permettre tey doo xam artiste bi mën ak bi mënul doo xam artiste bi nga xamante ni am na continuité ak ki nga xamante ni moom day way par plaisir nii rek doo comprendre quoi parce que télé yeeg réseaux sociaux yi day yëpp bari fii moo tax tey ku ci jékki-jékki def kii TikTok bi bari nga way ñu ne da ngaa mën a way nga engagé ay programme di dóor ni xale yu jigéen yi yoo xam ne say am na ñoo xam ne dañuy nekk sax say noonu te doo comprendre am ñoo xam ne dañuy nekk say fans bëgg la te yàlla tax mais daa am ñoo xam ne dañuy ñëw pour seet si wala ñuy ñëw pour xool yow ban genre nit nga jéem laa dugg xool ni nga toog ni ngay toogee quoi tey moo la waral tey ngay gis lu ci ëpp ñuy dem ci réseaux sociaux yi naan waykat bi lii di yàq seen der wala xale yu jigéen yi kii parce que tey boo xoolee xale yu jigéen yi ñu ci bëri comme cas bi ni mu demee nii ñoom ñooy génn mais kii way du génn parce que kii way wëriwu leen ñoom ñoo koy wër si waaw léegi nag tey ñoom ñoo war di sóoraale ñoom artistes yu ndaw yi ñi nga xamante ni suba mën na noo doon dara ci réew mi ñoom ñoo war a sóoraale tey quoi benn instant su ko defee jamono day neex mais boo bëggee lambi golo ku jug daanu golo yaa ko moom day metti quoi. waaw d'accord laay lambi golo ku jug daanu golo yaa ko moom waaye laay loolu tamit warut a mën a tax ba ñoom ñi artistes yu ndaw yi di def tamit lu leen neex parce que ku nekk xam na ni diw sama fans la nii ak nii loolu warut a mën a tax laay nga sekk nit ki yenn yi ba muy daw aussi sa ginnaaw 2019 ba léegi naan la doom ji yaa ko jur parce que man jàpp naa ne bu fekkonte woon ni ndaw si lu muy wax ni nekkul woon dëgg ci moom comme bi mu ko waxee première fois bi ci xam nga ki la ciy yem mais ba tey yemu ci laay mu ngi ciy topp di ci daw man fi may méttit loo rek mooy comme lu ñuy wax rek ñun jigéen ñi parce que laay lu métti rek lu nekk rek si ñun lay tegu parce que tey Bambaly tey moom mu ngi si yoonam xam nga mu ngi ci aaram mu ngi wëy mu ngi def lu ko neex mais moom tey ndoo si tey moom mu ngi obligé encore di génn di toogaat amaana woon tey ñoo xamante ne xamuñu ko woon sax ni doom ji si anam bii nii ci la ko amee mais waaye jamono ji tax na ba ay noonam ñëpp tey bëgg nañu waaw parce que laay boo demee ba toog ci kanamu écran di wax cela veut dire que da ngaa sës
waaw parce que ku jigéen ki boo xool ni muy waxee sax da ngay xam ne kii mi ngi ca miiru wis ba moom. dëgg la waaw dafa sës. moom daa sës mais tey mënoon naa gën a rafet tey famille papa yeeg yaay yi mënoon nanoo wootante ñu waxtaane ko waxtaanu biirub néeg waaw ndax tey am na waxtaanu biirub néeg yoo xamante ni du génn te lii du guleet ci réew mi yàgg na fay am. dëgg la waaw mais tamit mënoon nañ ko waxtaane comme que Bambaly moom daanaka boo xoolee nit ñi dañ koy suivre di ko déglu. te jamono ji téye na xaw naa mu ngi commencé. moom kay téye na bës bi da koo poñe. mooy way kii way boobu kii ci laa la faal xam nga tey du ko téye. tey bu ko téye nii rek tey moom ñoom teg bu nu tëllee rek yu si bëri. day feeñ. yu làqati woon yu nëbbatu tey comme que moom mi ngi téye bës bi. ku jigéen ki danaan xaaral ma amaale occasion waxaale sama soxla ak li ma metti su ko defee nit ñi dimbali ma mais moom nam ku jigéen ki comme que tey moom doon na dem foofu ba loolu am waaye ku góor ki tamit doon na ko recevoir ba loolu am. nan jël ñoom ñaar ñu woo leen ñu waxtaane ko buñ leen waxtaanee ñu xool ñu trouver solution ñu xool ku ci nekk bu fekkee moo ko jur waaw bu fekkee moo ko jur mu gérer doomam te boo xoolee test ADN bi moom kenn nañ ko dem defe ji rek voilà te boo xoolee xale bi moom am na ñeenti at waaw te ñeenti at daanaka mi ngi dëgg wallaahi waaw léegi nag tey surtout màggum jigéen sax dafa gaaw waaw léegi nag na ko téye rek xam nga tey am na ay histoire yu bëri yu fa am yoo xamante ni maa la juruma la ba mu màgg après ngay mujj di ko wëraat affaire yooyu noonu fekk c'est trop tard léegi nag nan waxtaan ñoom en famille ñu suñu waxtaanee ñu jéem a xool nu ñuy lijjantee mbir yi tey ku jigéen ki mën na dem doxi carrière am mais teewul am na doom ak diw ku góor ki dem xooli tamit carrière am mën na mënu see wàññi sax dara sax wàññiwul dara si carrière am te ba pare artiste la te nit ñi dañ koy seetaan nit ñi dañ koy suivre nit ñi dañ koo bëgg donc na xool li gën a rafet mu def ko moom Bambaly Seck dëgg la jàmm am laay noonu la ki nga xamante ne aussi moom mooy Bara zéro stress moom itamit dal na ci kaw Bambaly Seck naan ko jigéen moom bu xasee rek ba ne la yow rek cela veut dire que yow la après mu ne ko moom moo wax sax naan leen yéen artistes yu ndaw yi da ngeen war a toog xoolaat seeni bopp parce que nekkul ni saa yi boo leen jugee rek siiw rek da ngeen di def lu leen neex ba pare boo leen jugee comme di daw laay doo leen nangu seen ay responsabilité waaw xam nga tey artistes yi tey jii nii yow Ramon gis nga wayu léegi nii wayu léegi nii gars yi dañuy way par plaisir nii rek mais wayu léegi amul xaalis de duñ ci am dara ndax amul xaalis li ñuy am la majeur li ñuy am lu ci bëri dañ koy séddoog musiciens yi waaye léegi ñoddi bi nag laay la moo waral parce que ay artiste la gis nga laay nuñ koy waxee mënoo génnee benn single rek nga bëgg ñoo moome non di jaay waa artiste la di jaay cher loué say appartement loué ji say oto laay di idi xam nga tey loolu tey lii nu mu tuddati moom moo koy waaw lii moom moo koy indi voilà parce que Bambaly Seck da lay leen ne 2019 kooku xale la woon mais tollul woon nii waaw mais d'accord voilà léegi tey bu demee ba mu am tey tur comme lii yëpp bi mu koy def fekk na jamonoy booy la woon waaw d'accord xam nga tey am na artistes yoo xamante nii suñu commencé am 10 000 rek dañuy jéem a jël appartement 10 000 suñu ko commencé gagné rek dañuy dem jël appartement non dama nekk sama appartement xanaa dañuy cotiser non tey jii mën nga am booy am 10 000 chaque jour tey ngay jël 5 000 yi di ko denc dina la satisfaire ngay jël 5 000 yi di ko utiliser dina la satisfaire tamit ci benn côté mais tey ñoom dañuy génnee benn single bàyyi seen kër baay ak seeni kër yaay dem wuti benn appartement léegi yow dugg nga ci beneen dund tey bu fekkee yaa ngi seen kër tey am na lu bëri loo xamante ni sa papa mi ngi fa sa yaay say mag ak yooyu di nga ko jombale sa bopp mais tey boo amee appartement wala néeg boo xamante ni fa ngay tëddi suñ la woowee doo jël di sax bari na ci artistes yu ndaw yi nag ñoo xamante ne ni duñu doon dara génneewun single amuñu xaalis amuñu CD boo leen woowee ñu naan waaye su ma xamul numéro bii du ma ko jël bari na si ñoom du jeex du xaaj voilà léegi nag tey soo xamul avant nag bi avant ngay doon di nga doon numéro bu ne jël nga ko dëgg la léegi nag buñ la woowee soit ki lay woo da lay teral rek wala mu ni la programme wala mu ni la da nga neex li ngay woy wala mu bëgg laa engagé donc ay numéro bu ma xamul du ma ko jël loolu yëpp c'est ay faux la ñoom na artistes yu ndaw yi ñoo war a xam ne ñoom xamaguñu dara parce que ñoom danoo defee ni danoo mën a way mënuñu way gis nga way chaque jour rek tey mën ngay créer say way say texte di bind mais yow balaa nga mën a way rek am nit bu la may 5000 wala 10 000 nga koy way ñu naan mën a way loolu du way da ngay xalaat di bind wala nit di la jox ngay jël di bind wala nga dem ci ay mag ñu lay jox ngay bind di way su ko defee way boobu mën nay law di law nit ñi di ko déglu lu yàgg te du sàppi mais tey da ngay jékki bi way benn nit ma ñëw may la 5000 rama may la 5000 nga naan rama doomu yaay diw
suba après rama keneen may la 5000 nga baaf nga fàtte rama après c'est quoi le problème ñoom ñoo war a dem jàngi way ba pare toog si seen kër famille ñu xam ni kii kat amoo yëgagul succès mais boo demee nag ba nga xamante nii nag yow tollu nga foo xamante nii war ngaa mën a am sa yëfi bopp nga déem a di jaayante sa benn kër wala nga xool toog sa kër jël li ngay nar a fayee loyer nga toog sa kër papa ak sa kër yaay jël ko di ko investir dara kër wala dara ñoom artistes yu ndaw yi quoi mais tey dañuy louer benn appartement boo xam ne 100 000 lay ne wala 150 000 yow weekend nga am waaw meublé weekend nga am weekend bi tey da ngay dem woy samedi ak dimanche ak vendredi bi samedi dimanche boo ko woyee boo ñëwee ñëw gagné benn 50 000 boo xamante ni sax du daje nga bëgg koo di fayee léegi looy am léegi doo dem seen kër li ngay war a gagné noonu ngay investir dara jënd sa kër lii boo demee ba sa kër pare nga dem mais da ngay bëgg a dund bëgg di fay loyer bëgg say papa ak say yaay di gis xaalis bi nu lay may ci télé yeeg yooyu nga leen ciy jox tey nga loué benn appartement di sono sa bopp léegi da ngay am beneen vie kenn ñëpp ay ñëw ci yow ñëw doo xàmmee ki la bëgg a piéger doo xàmmee ki la bëgg doo xàmmee ki nga bañ ki la bañ ndax ñi lay toppee bëri parce que siiw naa maa ngi way artiste bu ndaw laa léegi nag yow yooyu noonu boo koy def suba doo gagné dara parce que problème bi yëpp ñoom ñoo koy indi ñoom ñi nga xamante ni ñooy artistes yi ndaw yu siiwagunu te li ma ci gën a kii da ngay jékki-jékki dégg ni mu ne pourtant diw dama koy woo mais du jël mais loolu amul sens yooyu amul sens tey nit bu la woowee rek dina la jox ba am wax la bu la leeree ni kii lim lay wax arrangé wu la nga coupé ko mais boo ko dégloo dina bari na ci waykat yu bari ñi siiw ñeeg ñi nga xamante ne nii ñu ngi ci dëkk bi fii di wayeek ñoom ñii ñëpp ñoom waykat yëpp ñu bari boo leen wooye du ñu jël faaw nga message leen ñuy saaf naan man ni ko man la diw ñu soolaa jël te buñ la xamul sax duñ la jël billaahi wala nga woole ñu ni la non wala nga ne leen sax diw moom moo ñu boole ñu soog laa mën a wuyu voilà wala nga wooleen ñu ne la après dinaa la rappeler damaa nekk studio danoo mën a nekk ci studio yi di ci añ di ci reer di ci ndékki ana say soxla parce que problème bi yëpp mooy gis nga aar mooy muy way bi ci bi tëgg bi yëpp donc ko war a jàng ba maîtriser ko tey nga xam ne yow mën nga cee am gis nga yooyu yëpp da lay jàngal àdduna rek nga am ci respect te première li jiitu ci yow mooy nga joxe cër bul xeeb ki lay woo kii jël crédit am 100 francs te crédit kaay ma xamal benn affaire de ay xeeru raay jënd ko de ak ay xeeru béton xaalis a koy jënd léegi ki jël crédit am di la woo soit yaa koy déglu mu wax ko mu wax la li nga xamante ni tey séq ngeen ko wala mu wax la li la arrangé boo xamee ni nag kii di ma woo li may wax arrangé wu ma teel laa coupé mais ñeneen ñi may wax xam ne ñi may conseillé te ba pare waykat yu si bëri am na ni ay àndandoo yoo xam ne rama dañ leen yu jay dëgg la te jay nit bu lay jay du sa xarit tey suba boo amul boo xewee mu bala waaw nga dëgg de suba boo xewee mu bala tey ki lay wax intérêt laay voilà ki lay wax dëgg nag suba boo amul day ànd ak yow wallaay ginnaaw suba boo amul mu ànd ak yow dëgg la mooy gore waaw boo nekkul ci yoon mu wax la li nga nekkoo ci la majeure partie les artistes dañuy jël ñooñu di leen wax dëgg ak ñi ànd ak ñoom doon ànd ak ñoom tey ngor tax ñu leen di beddi di ànd ak ay xarit yoo xamante ni tey ay xarit yoo xamante ni dañ lay jege di la lekk maanaam lekk mooy di la tooge di jël di la yóbbu te bu ku lay indil di wax ci ñeneen mi ngi lay yóbbul ñoom ñoo war a moytu ñoom artistes yu ndaw yi ñi nga xamante ne ni ñoom fukkagun ci nen ci wàllu aar dañuy nekk fii di ñamax mais buñ leen ci nen ci wàllu aar mais dëgg la parce que tey ñu si bëri boo leen waxoon créer léegi mënuñoo créer dëgg la te aar daa am créer di xalaatal sama bopp di xalaat ci sama xel di génnee di jox nit ñi ñuy bëgg bu ma xoolee ne xam ne nit ñi bëgguñu lii ma jéem a xoolaat li nit ñi bëgg parce que àdduna noonu lay doxee mais léeg-léeg da ngay nekk ci bagage yi gayan defe ni yaa téye affaire bi buñ la woowee doo jël billaay da ngay xola wala waaw boo nee allo nga ni waay allo waaw ça va waaw dama nekk studio nii fekk yow yaa ngi sa biir toog mais yooyu jaru ko ñoom ay nit lan am na ñoo xamante ni ñoo leen gën a doon ay ndaanaan fop boo leen wooyee dañ lay déglu barki maam Cheikh Rafal waaw di bëggee rek nga xam ne ñoom ñu xoolaat seen xel xam ne suba